mbëggeel dafa bokk ci sentiment yi nga xam ne day yokk di wàññeeku boo ko sàgganee mu nax saay waaye boo ko fonkee mu gën a màgg. fan yële jàll waxoon nañ ci ndaka la ku jigéen ki di def ba waa ji gën koo bëgg. boo seetaanagut vidéo boobu defal nañ la lien bi ci suufu description bi wala boo demee ba ci jeexantalu vidéo bi danga fa fekk vidéo bi. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci góor gi ndaka lay def ba ndaw si gën koo bëgg. ndax bëgg nga ndaw si gën laa bëgg boo ko bëggee seetaanal vidéo bi ba mu jeex. bokk na ci li tax ndaw si gën laa bëgg mooy saa su ne del wane ak njàmbarte ci kanamam bul wane mukk ak yambar ci wetam ndax jigéen bëggul góor goo xam ne dafa tooya. de ko gëmal saa su ne maa ngi ci sa wet noppi naa ngir jàppale la ci sa àdduna doon sa wettal doon sa genn wàll. bu lay wax ay problème am dee ko diglu dee ko jàppale bul ko jànni mukk ndax léeg-léegi dangay nekk ak nit saa su ne mu lay wax ay problème loolu dalay indil perturbation ba nga jànni ko waaye loolu bu mu la dal ci seen diggante yaak moom. bu amee ay jafe-jafe donte mënoo ci dara dee ko xelal loolu daa am lu muy dundal ci moom. del wane ak dëgër ndax jigéen dafa bëgg ku koy défendre ak ku koy yokk sécurité. bi ci topp mooy doonal borom bëgg-bëgg. gis nga jigéen bëggul góor goo xam ne amul jubluwaay bëggul góor goo xam ne day tallax yi xamul fu muy teg tànkam ndax day xam ne kii du ko mënal dara ci àddunaam du ko mën a defal dara ci àddunaam. kon saa boo nekkee ak moom de ko wan ne yow da nga am ay objectif te toujours yaa ngi ciy ñafe ngir mën a am li nga bëgg. gëmal ni ko yow da nga war a bokk ci ñi war a dagg guumu gàcce yi ëllëg da nga war a doon dara. li bokk na ci li tax muy am fitu toog di xaar bu fekkee ni ko bëgg la. bokk na ci tamit li tax jigéen gi gën laa bëgg mooy da nga war a xam moom mooy kan ndax nga mën a xam lim bëgg ak lim bañ. bu ko defee saa su ne ngay dox ci lim bëgg wala nga koy jàppale ci lim bëgg te day tax boo koy defal surprise nga mën ko jox lim bëgg. boo xamee ndaw si doo gaaw a réeroog moom toujours da ngay xam ni ngay waxee ak moom da ngay sori lépp lu koy gaañ. beneen bi mooy doonal ku xaw a xoromu tuuti ci wetu ndaw si del waxtaan ak moom di ko reetaanloo di ko bégal. loolu day tax mu fàtte ay jafe-jafeem te day dindi li nga xam ne mooy jàqeem. loolu day waral du bëgg a tàqalikoo ak yow. xam naa yàgg naan sa xel bu ma nekkee fii di ko reetaanloo damay ñàkk fayda wala damay yab. déedéet nit ki mën ngay kaf ak moom di reetaan te dalay jox cër. loolu lépp mu ngi aju ci melokaan bi nga yor. boo bëggee ndaw si sawar ci nekk ak yow del fecc sa kanam del muuñ lu bari bul gaaw a mer mukk. bokk na ci li tax ndaw si gën laa bëgg saa su ne ko won mbëggeel ci sa ay jëf mais pas ay wax rekk. lu demee ni ki ngay xool lim gën a bëgg nga koy defal surprise ci boo ko mënee. del ànd ak moom léeg-léegi bu ngeen soree fexeel ba dégg ko ci journée bi donte benn yoon la. yii yépp day dundal mbëggeel. beneen bi mooy joxal àq lim bëgg bu fekkee lu baax la dee ko ci xelal moom ndaw si da ko woon yoon yoo xam ne bu ci awee dina am ndam ci lim bëgg. jigéen dafa bëgg góor gu koy jàppale ci ay bëgg-bëggam buy waxtaan ak yow ci wàllu fitiiram dee ko diglu boole ci di ko encourager bul ko soofantal wala nga koy ñàkkal fayda loolu baaxut. bokk na ci ndaw si nga nekkal dee ko faral di laaj question yu demee nii lan nga gën a bëgg ci sa dund ak lan nga gën a yittewoo lan mooy sa plan ëllëg ci sa jëmm ak sa njaboot. buy tontu dee ko diglu boole ci muñ léeg-léegi lii dafa bokk ci liy neexal seen jotaay. ndaw si nga bëgg danga ko war a wóolu fiir ba mu ëpp ci moom loolu da koy perturber te xelam du dal. danga ko war a wan ni wóolu naa la am naa yaakaar ni doo ma sa tas sama yaakaar bul am benn xel ñaar ci moom ndax loolu dalay sonal di ko sonal
ndaw si bu fekkee ku nite la dina sóoraale ci def lépp lu lay wor. bokk na ci li tax ndaw si gën laa bëgg mooy nga jox ndaw si àqam, jox ko gëddam, bul ko tuutal mukk, rawatina ci kanami moroomam, de ko yëkkati di ko tagg. loolu day tax lum lan def ci lu baax da koy gën a yokku. bu toggee jox la lekkal te bul ko saboote, saabu solo ne ko rafet na nu mu mën di mel, yërëm ko, yëg ko, amal ñeewantal ci moom. bi ci mujj mooy yow ko góor ki del defar sa bopp, fonkal sa bopp, del xeeñ xet gu neex, del sol col gu dëppoo. lii dalay joxaat beneen melokaan, waxuma la ndaw si waaye nit ñi sax dañ lay jox cër. lii bokk na ci li tax jigéen gi gën laa bëgg. boo bëggee xam lu bari ci wàllu sentiment, aboneel ci chaîne bi te bul fàtte bës cloche bi. wasalaam.